asalaamaaleykum yegsil ci suñu site bii di SFD design di site bu ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllum infographie man maa ngi tudd Serigne Fallou design di yëngu lépp lu jëm ci wàllum infographie tey nag dañoo ñëw pour partager ak yéen li ñu jot a xam ci infographie tàmbalee ko ci logiciel bii di Illustrator nañu ànd ci machine bi ñu won leen outils yi nekk ci biir Illustrator. kon ñu ngi ci machine bi mën nañoo dem ci logiciel bi ñu indi woon nañ ko pare mën nañoo dem nii directement léegi dañuy ñëw ci bu ñëwee logiciel bi dañu am waaw dañu am ci kaw fichier édition objet texte sélection effet ak avis léegi dañuy dem directement fichier pour mën a créer plan de travail bi nga xamante ci li ñuy defaree suñu avis wala logo wala lépp loo xamante ne mën nañ ko defar waaw ñu créé plan de travail bu pare waaw te kon dañuy dem fichier waaw waaw su ñëwee fichier dañuy ñëw ñu war a ñëw léegi da ngay gis ne indil nañu léegi bu ñëwee après lii la ñuy indil léegi su ñëwee fii lan la ñuy am ci kaw am nañu enregistré mobile web impression léegi mën ngaa ñëw impression direct waaw ndaxte yii yëpp ay kii la rek ay plan par liggéey la nga xam ne ko defar pare ay web bi boo liggéey slow loolu waaw mu ngi nii ay dimension yoo xamante ni dimension mobile dimension web waaw léegi dangay ñëw bi impression ndax li tax fii am solo mooy fii boo fi liggéeyee benn document loo fi mën a liggéey su fekkee dañ ko bëgg a yóbbu ci imprimé bi mu tiire la ko doo am benn jafe-jafe doo ko defaraat doo ko kii def dara parce que impression la bu ñëwee directement day ñëw ci CMC loolu tamit dinañ ci ñëw CMC mooy lu war a dem ci impression RVP mooy lu war a dem ci internet bi loo xam ci daal ci suñ koy partage rek ci portable lay jaar ndemul tirage léegi boobu ñu ñëw ci léegi dañuy ñëw centimètre pour nga mën a jàpp dimension léegi mën nañ fi nal A4 léegi A4 mooy comme papier yu weex yi papier yu weex yi mooy A4 yi bindee yi gars yi di bindee rek saafara yi boobu mooy A4 am nañ fi A3 B4 B5 loolu tamit xam naa ñu ngi def vidéo dimension yi dinañ ko incha allah léegi kon dañuy ñëw ci A4 directement léegi ñu koy wax centimètre pour mën a jàpp dimension yi 21 mooy A4 léegi ñu pare dañuy ñëw kaw fii ñu bind ci si benn ngeen des nga xool la neex la léegi dañ dem directement fii créer plan de travail léegi bu ñu ñëwee fii directement dañuy gis ne créé nañu plan de travail A4 dimension boo xamante ne A4 la buñ ko téye woon tey ci feuille blanc yi lay yem net mënuñu ko téye mu nekk base bu mag wala mu nekk A3 wala mu nekk tableau bu mag luñ ko mënti téye ak fu ñu mënti téye suñu defaraat dimension bi A4 la ñuy jox ñu bàyyi ci xel dimension loolu moo tax moom solo léegi ñu ko doon téye ñu def dara ñu defar benn affiche rek mën nañoo utiliser A4 léegi lan lañ am fii nii ci am nañ ay outils ci côté bi am ci kaw gi fenêtre yi nekk ci kaw fichier comme bi ñu njëkkoon gis avant ñuy dem avant ñuy créer plan de travail bi ñëwee di ci yokk muy outils yi waaw nag li ëpp solo ci logiciel bi moom mooy outils yi ngeen di gis ci kaw ci côté bi nii à gauche moo ëpp solo ci logiciel bi parce que moom mooy manipuler logiciel bi mën naa ne bu doon moto la wala moom mooy accélérateur bi frein bi waaw loolu daal ci gàttal logiciel bi lii nii moo koy manipuler outils yi nii lépp loo ci bëgg a def wala loo ci def lu nekk ci outils yi moo koy jaare léegi outils yi dañuy jàngale bu ci nekk naka ngay def ba def yi dañ ci bëgg a def léegi outil bi njëkk dañ dem ci 3 outils wala 4 ñu pare dooga dem ci des am na ci yoo xamante ne moom solo si bëriwut maa la rek boobu moom gën a gaaw ndax mën ngaa defar li nga defar ba doo ko soxla léegi dañuy ñëw ci outil bi nga xamante moom moo njëkk mooy outil bii nii outil déplacement bi
moo ëpp solo mën naa ne ndax lépp élément boo indi fii boo ko bëggee déplacer moom ngay utiliser xool benn élément xool léegi moom gis nga xaw ma créé naa benn carré léegi xaw ma demaat fële ci moom su fekkee damaa bëgg demaat feneen xaw ma demaat ci outil déplacement ba pare su fekkee dama ko bëgg a yóbbu fu mu neex xaw ma ñëw outil déplacement pour mën koo déplacer même su ma fa demut mënuma jékki-jékki rek di déplacer élément bi comme tey su ma nekkoon fii mënuma jékki-jékki rek déplacer élément bi damay créer beneen waaw léegi kon outil déplacement moom njëriñam mooy déplacer lépp élément bu nekk ci biir plan de travail bi kon yaakaar naa boobu moom mën na jëloon yaay ndax dinañ ci ñëwaat ndax lépp lu ñu def rek moom moo koy déplacer dañuy dem ci outil bi ci topp muy outil prime nag mooy outil bu am solo la design yi nga xam ne moom la gars yi di def design yu ci bëri bu ñu koy defee fii ci application outil prime bi dañuy utiliser parce que ci ngay titrer lépp génnee bët yi couleur yi lépp ci outil prime bi nga koy toppee pour mën ko génnee outil bu am solo la moom it yéen design yu bëri tamit ñu koy defee design yu bëri yi ngay gis ci outil prime bi dañ koy defee soo fekkee développement design exemple tey boobu bëggoon na design boobu moom la ut mais tey boo bëggoon def benn vidéo ngeen ni ok yow njëkk nga ko bu baax yow benn dawal normal vidéo ñaaw nag gis nga comme ni lépp design nga ko design te même nii tamit ci lañ ko defee mais da ngay cliquer fenn benn point rek pour pare nga avancer comme nii comme ça rek création yi nga defee gis nga clic boo ñëwee da ngay ñëwaat ci point bi fekkee nga bëgg wàcc nga wàcc fekkee ci daa bëgg nga cliquer nga xaw ñu ñëwaat xajaat cliquer simple léegi comme li ma la wax ci outil prime ñu ko fàtte élément bi defoon naa ko parce que su fekkee nga ko bëgg a déplacer damay dem ba ci outil prime ma cliquer ko waaw dangay gis ne day cliquer ko nga déplacer fi nga ko bëgg a déplacer waaw nga bàyyi ko foofu waaw kon outil prime mu nekk nii waaw moom design moom da nga koy soxla à tout moment parce que outil la bu am njëriñ koo xamante ni booy defar affiche wala la mu defar loolu logo lu ci mën doon na ko soxla yenn affaire yi léegi dañuy dem ci outil bi ci topp muy texte léegi outil texte boo ñëwee da nga koy bës su fekkee da nga bëgg a bind dara da ngay bës texte nga ñëw boo xoolee ba fi nga bëgg kii clic 2 fois nga bàyyi boo cliquer 2 fois mu doog di la keneen pour nga mën a bind léegi nag lii da nga koy supprimer damay clic 2 fois waaw bu ma cliquer 2 fois da ngay gis ne xool trait bu noir bi ngay gis ci kaw boo gisee rek nga xam ne am nga option mën nga ko supprimer daal nga supprimer ko boo bëggee supprimer fekkee rek waaw da ngay jënd leen mais léegi doo ko defal lépp pour nga mën a gis équité bi fi mu nekk te kon dañuy ñu def design léegi boo bindee ba pare bu fàttali nga outil déplacement fi mu ne su ma bindee ba pare faaw ma demaat fa ngir ma mën a déplacer li ma bind da ngay dem gis nga déplacement waaw gis nga automatiquement day ñëw ñëwee déplacer ko fu la neex waaw léegi su fekkee da ngaa bëgg a colorer bind mi tamit ñu ko yokk ba pare fii nga ko bëgg a yokk da nga mën ngaa ñëw nii nga fi mu ne mën ngaa ñëw nii nga clic nga teegu bu ko defee dem shift pour équité bañ a defar moom shift nga xëcc waaw foncé jëm suuf yeneen wàññi nga foncé jëm kaw ñu toll ñu bëgg a toll ko waaye léegi fan la ñuy changer couleur bi ndax boo duggee ci équité bi des fois nga bëgg a changer couleur bi ndax couleur bi couleur noir la ñu couleur noir bañ a neex am nga dem da ngay xool sa droite fii gis nga à chaque fois day topp souris bi gis nga bu ñëwee fii
waaw contour baa ngi nii ci suuf moom ndax mu xaw a compliqué bu baax ci bëri da lay gën sore daal bu doon Photoshop contour bi mën naa nekk foo xamante ni doo ko gis mais fii moom contour ba ñëw gis clic deux fois ñu ko ci couleur yi waaw nga kii gis nga changé naa couleur bi léegi écriture bi dama am lu des boo ñëwee bind ba pare man écriture bi ci nekk mën na laa bañ a neex léegi da nga laaj fan laay changé écriture bi texte bi léegi kon fan lañ koy changé léegi dañuy xoolaat ci suuf parce que option yi ci bëri boo defoon ci côté bi lay nekk boo ma see benn affaire comme exemple tey ma cliqué gis nga su ma cliqué nii ngay gis ne war na ma couleur bi contour bi waaw léegi ñu demaat ci texte bi ñu fàtte outil déplacement waaw fa laa nekk fii nii léegi ñu demaat ci texte bi su ma ñëwee fii laay ñëw caractère bii nii léegi su ma ñëwee mën naa ñëw xool fii su ma xoolee fii dinaa gis ne fii am naa fi ay texte yu bëri ma xool texte bi ma neex ñu jël ko lii moom neex ma jël ko waaw ci ngay ñëw boo xoolee ko suuf des fois nag yii nii ci côté bi moom ngaa ñëw doo ko fekk waaye après vidéo bi dinaa leen wax boo ñëwee fekkoo ko naka nga def ko installé ko ci naka nga def loolu ñëwaat daal léegi kon war nañ leen écriture bi nan la ñuy bindee war nañ leen tamit naka la ñuy changé couleur bi ak naka la ñuy changé écriture bi yaakaar naa texte bi yaakaar naa ñett yooyu moo ci am solo ñu dem ci kon ñu dem ci outil bi ci topp ñu 4 outils yooyu lañ ñëw pour jàngale ko léegi outil di rectangle la ñuy def outil rectangle mooy outil bii nii outil bii mooy outil rectangle léegi outil rectangle par exemple tey su ma bëggoon a am ñu rectangle fii nekk ci texte bi nekk ci suuf léegi comme nii nag léegi su fekkee damaa bëgg a jël texte bi teg ko ci kaw lu am solo tamit te ñiy utiliser Pixlab dañ ko calque waaw mën naa ne lépp moom ci lay nekk calque bi moo nekk nii des fois nag nga ñëw calque bi doo ko gis fii ndax man maa ko fay nekk mais yow gisul ñëwal fenêtre loo gisul ci kaw kii bi rek ñëwal nga xool ko fii léegi soo ñëwee fii ñu koy indee boo ñëwee gisoo xam nga fi mu ne kase woon na moo tax mu nekk boo xoolee gisoo ko rek ñëwal fii fenêtre bi nga xool ko nga bës ko boo ko bësee automatiquement day ñëw léegi kon dinañ xool léegi ñetti moom loo def moom moo lay créer calque boppam moom loo appliqué da lay créer calque boppam boo ko def Photoshop boo Photoshop la yow yaay créer calque waaye nii loo def rek moom da lay créer calque ci saa si waaw loo mën di def da lay créer calque ci saa si nga xam ne yow da lay gën a facilité li nga bëgg a def mais calcul bi nag boo xasee nii moom lu ci bëri du la jaaxal lu avis bi jaxasoo boo ñëwee da nga koy mën a utiliser loolu bëgg a def nga ciy def boo ko comprendre léegi gis nga man écriture bi xaaral ma wax ci lii ba pare léegi écriture bi verte la léegi dama changé couleur bi xam nga changé couleur bi pare naa def ko son léegi moo defee son ba pare da ngay ñëw léegi da ngay gis ne écriture bi moom moo nekk ci suuf léegi bu fekkee ne kii boobu da ngay laaj naka laay def ba mu féete kaw xam nga man moom laa bëgg mu féete kaw di nekk ci suuf léegi calque bi ci calque yi ngay ñëw léegi texte bi moo nekk nii boo xoolee ci suuf rek dañu gis SFD léegi naka laay def dañ ko yéegal ci kaw dañu bës clic T foncé mu jëm kaw lu jëru may jéggi étape bi nag bokk ci maa yem fii gis nga da ngay gis automatiquement moom moo féete kaw calcul bi mu toppante noonu lay toppante bu féete kaw mooy féete kaw féete suuf mooy féete suuf waaw
léegi kon ñu demaat ci rectangle bi da ngay bës rek moom boo ñëwee moom da ngay cliquer rek léegi rectangle nag bii kese nekk fa léegi ñu ñëwaat ci carré bi léegi su fekkee ne nga bëgg am carré normal doo ñëw rek cliquer rek daal di xëcc non parce que boobaa day defar noonu comme ni bu fekkee da nga bëgg nag boo xamante ni comme bi ma créé sànq ñu yaa xëcc rek su fekkee da nga bëgg carré normal boo xam ne du defar noonu da ngay ñëw boo cliquer pare da ngay bës shift comme boo yoo ko équité ba ñu defar noonu shift waaw boo xoolee ci machine bi ñu ko gis ñu grafié leen xam si nga bës fongé waaw gis nga boo bësee da ngay gis ne carré bi du defar noonu daal gis nga waaw surtout ngay bës boobu ñu def nii nga mën a am carré normal léegi ñu demaat ci rectangle am na yeneen option clic droit boo defee clic droit gis nga am na lu mat 1 2 3 4 5 moo 6 léegi bu ci nekk ni mu mel fii nii rek noonu lay mel bu fekkee da nga bëgg mu xonq bii ngay jël nga xonqal bu fekkee da nga bëgg mu bu fàttee bës shift waaw shift boo ko bësul rek day defar na waaw loolu baaxul da ngay gis ne am nga carré ñu demaat ci beneen xool lii tamit mooy defar nga soxla gis nga mais bu fàttee bës shift boo bësul shift comme ni ma la waxoon gis nga normal mais boo bësee shift mais gis nga bu defar na benn ñu ñëwee rek noonu la yàq léegi yaakaar naa ne ñu ma xool outils yooyu 4 outils yooyu dina doy ci vidéo bi bañ a guddi yenn guddi léegi lépp loo xamante ni comprendre leen ko ci vidéo bi rek da ngeen koy signaler bu ñëwee beneen yoon bu ñëwee mën ko bàyyi xel